خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل باي بامو دوخ لي مو وون دوخ ييب ني غيس كني لي مو دوخ ني كوسي نيكانغي تاخاو فاغي وخه تاخاو مي جي سيتياسيون مل نون لان موي سوليسيون بي كو نيك تاخاو فوم تان نانك لي نانك باغا باي بوبا لان موي سوليسيون بي لي ميليتير ديف ني ريو دا فا ام اي باتش bo xamé ni ñinga xamné dañ leen tan mënatu ñu gis mais armée moy garantir défense nationale yaangi léwal coup d'état parce que léwalu mako parce que sang yaangi non wax né coup d'état bi du yoon du solution déglu mo bay parce que fim toll ni man leen gis nga né lool mo bul yem ci coup d'état da ngay déglu lamay jëma expliquer parce que tebuñu rek def coup d'état té xolal mali ci bopom amul ku ko ñaawlu. C'est-à-dire il faut que nous fassions empathie pour les Maliens ce qu'ils font. Il faut que nous arrêtions ça pour mener les problèmes problème que vous savez que les Maliens disent. Les politiciens, les IBK, je vais vous dire, c'est vrai. Ce qu'on a donné, partager le pouvoir, c'est ce qu'on a dit. C'est ce qu'on président. Vous avez dit ce qu'on a dit. C'est pas parce que moi, ce qu'on a dit, je n'ai pas. Waye ku gis nen ni nenangi il s'est entêté parce que buñuy wax sax mais dem nañu ba M5 la jottu ñu mu démissioné mo premier ministre bi lañ doon wax mu ni lool yépp du am mom bu féké ni mom amul wonu matuwayu gis lool armée bi buñu jëlé man je suis républicain armée bi buñu jëlé pouvoir bi dama koy réfléchir té dérè tourou fa ciow amufa est-ce que te gis nañu bobu ba legui ni doon wacc ci talib yeb mais ce discours dafa mel dafa am ben contradiction parce que yaangi wax ne ay putsak yoy afrique wan nako wessu tay nga ñew nga ne legui nga ne yaangi rafet luy gaay jël nguur gi waro amna ci sa xalaat dedet mais da ngay contextualiser bay da ngay contextualiser situation mais bu fekke problème xultu dafa am ci rew ñu né président wat fu joggé wala ñew rew mo nañ fa joggé budé solution bi moy soldat sa jël nguur ga loolu mëna sutiya way té mali tam nako est-ce que amul won menen pexé mu ci melni bayyi waxtan wi wey CDAO def médiation ñeneen def médiation ba trouver solution CDAO sen médiation dafa lajé bayyi gis nga bokoy dimbalé da ngay jema xol mom limi dund rafet lu ma coup d'état républicain la waye bu fekke ni ñinga xamne ni ñom ñoo wara xali yoon bi mënu ñu jubo sen bop mënu ñu waxal ba askan bi du loxu mais militaire yi ay malien lañ seni mbokk ak la seni baye ki ken rafet lu ko mais dama joxe exemple Ghana bi ñuy titero tay ji bo jëlé sen indépendance ba légui Kwame Nkrumah coup d'état mo ba pare dakh ko 2019 da amon na buñ fa c'est-à-dire Mali dama la ni 2011 ba légui dañu nek ci tolof tolof melul comme Sénégal fi stabilité amoufa école yi tej nañ nit ñi ngi dé nit ñi ngi xiro ngaayo seen biir mais lolu il faut mu dak est-ce que lolu coup d'état mo koy régler dama ni coup d'état bi ça permet de rebattre les cartes kujé politique bék société civile yépp lolu la li ñi wax na ngeen ñew tok ñu def gouvernement
d'Union nationale de transition man Seigne Diel Ben ba CDAO bamuy dem bata xal la bind 5 président yi genn len sen solution yoy ngeen xamne da ngeen di tok sen bureau yu noy nepp yi diko jël diko ñoo imposer askan askan wi ñom ñoo xam li ñi dund ñom ñoo xam li ñu bëgg bañ fa démé yi mais loolu la leen nit ñi wax indi wu leen fi da da ngeen jël ay solution ñew indi ko ñew leen laaj ñu ñu tok waxtan nit bokoy dimbalé nonu ngay démé koku lañ wax empathie légui ëlëgu Mali est-ce que gis ngeen loolu lay taxaw bokk na